bismillahi naafila tey gi di tey yi ci guddi di guddi ak ñaar fukkeel gi ak ñett ñeent rakka lay doon bu ci ne Faatiha benn yoon ak idaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu juróomi yoon ñeent rakka ñaar sama bu ci ne Faatiha benn yoon isaa jaa ak juróomi yoon qul huwallahu juróomi yoon moo tax mu ne guddik ñaar fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñeent rakka bu ci ne Faatiha ak idaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu juróomi yoon njariñ jamono des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellu si caat ma ca tegu ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis bay dellu si caat ma ca tegu te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel. Wassalaam.